Assalamualaikum warahmatullah. Kun mbokk jullit mbokk taalibe yi ñoo ngi fii ci Naawel doon fi ziaré soxna su tedd su baax di waajur soxna Jaara soxna maam Asta Waalo Mbàkke waa daayira soxna Asta Waalo Mbàkke nekkee fee ci Touba pencum Baye Wàdd ci jiital soxna maam Xari Mbàkke soxna maam Xari Gay ci jiital soxna maam Xari Gay ñoo mooy mbooloo mi ngeen seen suñu ginnaaw mooy daara yi soxna Asta Waalo sëñ Amsatu Mbàkke ne moo ko tuddee tur wi tey ñëwoon fii si Naawel jàppoon fi ab ziar bi nag dañ ci boole woon benn journée culturelle boo xam ni lenn ci donga yi nga xam ni dañoo jàngoon yenn ci jaar-jaar yu mag yi bu ñëwee fii fasal fi yéene jottali kàddu yooyu ngir képp ku dégg kàddu yooyu mën cee jariñu képp ko xam ni amoon na lépp leen lu mu ump ci soxna Asta Waalo bu déggee suñuy kàddu yi ndaw yi mën cee jariñu kun ñu jox soxna Ndey Fall mi nga xam ne ci kenn la ci daara ji moom ginnaaw bi nga xamee ne soxna Adama ni mu ko waxee woon ci suba rek ci jaar-jaari soxna Asta Waalo noonu lañ bëggee di sàkku tamit ci soxna Ndey Fall tamit mu wax lenn ci jaar-jaari soxna Maam Jaara Buso mi nga xam ni soxna Asta Waalo mii nekk mooy barab bii ngeen di seen suñu ginnaaw soxna Asta Waalo moom mooy waaju soxna Maam Jaara Buso kon soxna Ndey Fall ndax mën nga ñoo wax lenn ci jaar-jaari soxna Jaara Buso kan mooy soxna Jaara soxna Jaara soxna Maam Jaara mi ngi tudd soxna Mariama Buso ñu gën koo xam si Jaaratullaahi dëkkaale bi Yàlla mi ngi gën a àdduna si dëkk buñ naan Musoobe mi ngi feeñ si atum 1833 waajuram wu góor Sëriñ Muhammadu Buso waajuram wu jigéen soxna Asta Waalo Mbàkke moo ko jàngal alxuraan itam ak xam-xam ak liggéeyu kër mi ngi génn àdduna si atum 1866 ñu denc ko Poroxaan fanweeri at ak ñett rek la dund amoon na ñeenti leer ñetti góor ak benn bu jigéen amoon na maam moo soxna Jaara borom saam ak Seex Ahmadu Bamba ak Habibullah ak soxna Fatimatu Mbàkke Maam Jaara Buso waajur Sëriñ Tuuba xooda langul laahu maxtaara langu kii roy teef la ci mboolem jigéen ñi ndax laata muy am borom kër mokkal na alxuraan jàng xam-xam mokkal dalaa'ilu xayraat daana naafila guddi gune ak di teel a jug gënoon ku mën a muñ am na bis mi bëgg a taw fekk ab bant borom këram doon samp ba taw ba soobee mu ne ko teel ma ni mu teel ko borom këram dugg ca néeg ba fàtte ko fa mu nekk fa ba fajar borom këram génn di jàpp gis ko mu laaj ko loo fi def mu wax ko mu ñaanal ko ñaan gu rëy wax nañ ni buñ ko ne lee bëgg a jox koo xam ne ab jàngalekat la daa ubbi ci ab kaamil yam ci ma kaana Muhammadu naba ahadin min rijaalikum walaakin rasulallahi wa xaatiman nabiyyin wa kaana Allahu bi kulli shay'in alima mu wax ni yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nekkutoon ki tëj bunt yi ak yonent yi danaa fa say ba jur fa ab yonent wax nañ ni mook soxna Anta Njaay mas nañuy waxtaan soxna Anta Njaay ni ko dinaa fi jur ab jant insha Allah taala mu ne ko bu subaa danaa la tontu te suba ga bañuy waxtaan mu ne ko dinaa fi jur asamaan te xam nañ ni asamaan moo ëpp jant te xam nañ ni asamaan moo ëpp jant ndax biddiw yi ñoo ëpp te ñu ngi si asamaan te ñu ngi si asamaan si te suñu borom lu mu réyal léeg loolu yaatu na ndax du réyal lu réyal te moo ne wasamaa'i banaynaahaa bi aydin wa innaa lamuusi'uun boo solloo wax ki ko soxna si wax bu subaa danaa la tontu du dara lu dul ay teggin ndax lim ko tontu xamoon na ko bi muy wax ak moom waaye dalante ay kàddu yu tegaloo daa bari lu muy sabab welante lool te loolu jigéen ñi man ko lool léegi ba tey am na bis borom këram di ko toggloo dara ci ab guddi fekk mu taw ba sewet amul matt mu xar ab gaalam def ko matt boo seetee xaq borom kër daa diis lool ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam law kuntu amiran ahadan ay yasjudna li ahadin la amartu nisaa ay yasjudna li azwajihinna lima ja'ala Allahu lahum alayhinna min al-haqq loolu mooy bu ma doon digal kenn mu sujootal kenn jigéen laay digal mu sujootal borom këram ngir li ko wàcc ay xaq ci moom ba tey neen sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama a'zamu nnaasi haqqan ala mar'ati zawjiha wa a'zamu nnaasi haqqan ala rajulin ummu ki gën a rey xaq ci jigéen mooy borom këram ki gën a rey xaq ci góor mooy ndeyam suba gu jot daana toggal borom këram ab laax fekk
am bis mu am fu muy xëy teel a jug tàggu soxna si mu ne ko doo xaar laax bi mu ne ko baax na dama lay bañ a sonal waaye bi muy waaj soxna si togg na fi laax ba dem di ko jox fekk mu yëg ca kaw fas wa mu bañ koo dëpp daal di topp ci ginnaaw fas wi dox ba mu àgg fa mu jëm bañ dalal ko ci néeg mu dugg fekk ko fa mu jox ko mu laaj ko ni mu def mu wax ko mu sant ko mu baax kon mele yaa ngi nii yéen jigéen ñi gis ngeen soxna si ni mu gàttee fan nga xam ne weesu lu dul fanweeri at ak li ko yàlla suñu borom may. jërëjëf soxna Ndeye Fall ci leeral yooyu nga leeral ci jaar-jaar yi soxna Maam Jaara Buso leeral nga ñu fa mu gënee àdduna ak kan mooy waajuram góor ak jigéen ak fan lan ñaata at la dund ak fan lan ko denc ak ñaata bant la am ak yenn ci ay jikkoom yooyu nga xam ni bépp soxna su bëgg lu baax tey xeeñc lu baax su gëstoo soxna Jaara rek gis lii ñu ci wax bu ci jàppee rek incha allah suñu borom dana ko defal ak njub ak baax kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax dina ñaan suñu borom dool la kattan ak xam-xam jërëjëf soxna Ndeye Fall. barabu soxna Asta Walo pare di jaarale leen ci ay jaar-jaar yi ñu baax ñi tey nag ñu war a ñëw ak yéen ci jaar-jaar yi jigéen nan la meloon njëkk lislaam nan la ko diine yi nga fi nekkoon na laan jàppee woon jigéen njëkk lislaam di ñëw ñoo cee ànd ak ñenn ci membre daara ji muy soxna Say Sarr ak soxna Awa Silla ak soxna Fat Sarr kon ñu njëkkee ci soxna Say Sarr mi nga xam ne mooy ñëw ak ñun ci jigéen nan la meloon njëkk lislaam kon soxna Say mën nga ñoo wax lenn ci jigéen lan la meloon njëkk lislaam di ñëw. kenn sukkul ne jigéen ko sonnal la ci bari njëkk lislaam te dañ ko jàppe woon lu mel ne bàyyi ma amul benn xaq ndax dañ daa wax ne mënta dem xare te loo am mu lekk ko te ñoom bi ñuy wax lool ñu fàtte ay njariñam yu bari dañ daa def ko faatu bàyyi fi ay doomi jigéen kese dañu am ci sa alal dara bàyyi bu ndaw mooy jël lépp ba tey buñ ko masaa jël te màggagul dañ koy suul muy dund loolu alxuraan moo ñu ko wax bay sal mawudati suilat bàyyi sampi kutilat bi maana bu ëllëgee danañ laaj jël bu jigéen bañ suuloon te deewul ci ban bàkkaar lañ ko rayee ak li wax ne wa isaabu sira ahaduhum bilinse salla wajhuhu muswaddan wa huwa kasim yatawaare min alqawmi min suu'i ma busira bi ayumsiku ala huuni lam yadussuhu fi turaab jaahil li njëkk yi ku ci masa am doom ji jigéen kanamam day ñuul kukku ngeen mer ak jaaxle su ko defee muy tàmbale di xalaat ndax da koy tere ànd ak doy dem am da koy gëstu toogaan naxam ba tey seeni jabar bu masa mbërëg dañ koy génne kër ga dafa lekkeeti dafa naaneeti duñ booloo ak moom ci dara ba tey lu leen neex lañ daan fasee seeni soxna ma noppi jëlaat ko donte mën na téeméer yoon lii lépp di ak doy dëggilee te jigéen mënta wax dara ana kan la koy wax ndax boobu ñëpp a maase ci loolu. jërëjëf soxna Say ci leeral yi nga xam ne moom nga leeral ci jigéen njëkk lislaam kon boo defee ñu continuer ak yéen rek ci mel na ni ba tey ni lañ ko waxee woon rek ci ñi nga xam ne ñoo war a ànd ak ñun ci jaar-jaar yi jigéen njëkk lislaam kon ñu jox soxna Awa Silla mu ñëw ak ñun ci mel na ni kon soxna Awa Silla jigéen am na ci jamonoy yonent boo xam ni ci la jigéen gënoon a sonnee ci leen ko gënoon a gën a méttitalee ndax mën nga ñoo wax ci jamonoy ban yonent la booba. waa jamono yonent bi yàlla lu alayhi salaatu wasalaam ndax booba góor ak góor ñoo daan sëy alxuraan ñu wax ne wa jaa ahlu madinati yastabsiruun qaala inna haa'ulaa'i dayfii falaa taftahuun wattaqullaaha wa laa tuxzuun qaaluu awalam nanhaka anil aalamiin qaala haa'ulaa'i banaatii in kuntum faa'iliin Seydina Luut alayhi salaatu wasalaam daa am ay gan góor waa dëkk ba ñëpp bokk di wax naa Luut am na gan góor yu rafet ba ñëw si kër di leen sàkk lu tere leen ñu ne ko tere nga leen tere moo leen ñëpp sama doom jigéen lañ mu nekk ñu nekk amuñ ci ñoom soxla te xam nga loolu ba tey jigéen dañ ko daal luyent di ko wax dama njaaloo ji nangam ci xaalis andi na loolu boo xoolee film wala tukrihum fatayaatikum man la bi xoo in radna taxasuman tabtaghuuna al-hayaata dunya wa man yakrihunna fa inna Allaaha min ikraahihinna ghafuurun rahiim danga koy si lépp ci doon jigéen njëkk lislaam mi nga xam ne lislaam bi ngeen dëgg ñu na te daal di dàq moo leen ñooy delloo jigéen xaqam nekk faat bay fay doom jigéen kas dina doon te sax sa gën waa alal lay doon bu dee kenn bi ñu bëri am ñaar ci ñett ba tey ko la ñu
ba tey ko la te ko tey tabu saw suñu borom subhanahu wa ta'ala wax ne la taqtulu awlaadakum min imlaaq nahnu narzuqukum wa iyyakum ak xasida imlaaq nahnu narzuqukum wa iyyakum bu leen rey seen doom te ñu doom jigéen nga lega ñàkk ndax maa leen wërsëgal ba tey mboolem mi xool léegi boo xoolee téere islam xam ne loolu lépp dàqu na alxuraan fol ñu ñëpp ba tey yërëm ko islam bi nag xam na ko doy lu tax na yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam wax ne laysa ahadun min ummati ya'malu salaas banaat aw salaas axawaatin fa yuhsinu ilayhinna illaa kun lahu sittatun mina naar képp ñëw ñett doom jigéen wala am ñett moo ko leen di leen saam ak di leen toppatoo ak di dafa toj moom doo dugg sawar mukk loolu fi ne bu ko góor ñi ko man ñëpp defoon jigéen du yàqoot insha allah taala Fat Sarr mu ñëw ñun ci mel na ni am na yonente bi lu mu wax ci jigéen bëgg ko l'islam bëgg a dimbali mel na ni am na lu ci yonente bi wax li nga xam ne sa mbokk léegi soxna Awa Sylla foofu la yam nga continuer ak ñun foofu rek. ba tey bëgg ko lislaam bëgg a dimbale tax na yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wax ne abadu xalaali ilallahi talaaqu mboole mi dagan fasala suñu borom gën a bañ nga xam ne bu doonul la mën a ñàkk day xalaam te loolu lépp du xool gi lislaam koo jigéen bu tub yërmaane ndax jigéen bu sëy ba tas day tumulaange loolu ñëpp ko xam bari na ñoo xam ne dañu taxawaal te loolu képp moo ko waral ba tey yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wax ne maktubun fi tawraat man balaqat lahu abnatu isnatay xasatu sanatan falam yusawijiha fa asabat isman fa ismu saalika alayhim bind na tawraat na ko am doom ju jigéen ju am fukki at ak ñaar wutaloo ko borom kër bam njaaloo bàkkaar ba kilifaam googu moo koy gàddu kon nga xam ne yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam mi ngi ñaax kilifa yi bu baax di leen laabir ndax jigéen bànneex yu mel noonu bu ñu ko xaajoon téeméeri xaaj dina am juróom-ñeent fukk ak juróom-ñett góor am ci benn noonu la ko yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam waxee fadlati mar'ati ala rajuli bi tis'ati wa tis'ina juz'an min al-lazzati walakin Allah alha alayhinna hayaa ku mel noonu nag kenn waru koo bàyyi muy toog loxoy kese ba tey yërëm gi lislaam yërëm jigéen dem na bay digal jëkkëram bu booloog moom ba aajum foj bum jug te jigéen gi aajum fojuwul loolu tax na yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wax ne isa jaamaha ahadukum imraatahu fala yatahanna hatta taqdi haajatahu kama yuhibbu ay yaqdi haajatahu kon lislaam musta dañ ci fonk jigéen ak di ko yërëm. kon jërëjëf soxna Fat Sarr ci leeral yooyu nga leeral kon mel na ni nga xamee ni sa naataangoo soxna Say Sarr commencé woon na ko ci jigéen nan la mel ci njëkk lislaam ni ko jaahili yi jàppee woon nga xam ni daawuñu leen jox ñu lekk daawuñu leen tamit toppatoo yi ca war nga xam ne da leen jàppoon ak bàyyi ma rek mel ni loolu la ko soxna Say leerale kon yow nga dikk ci bi nga xamee lislaam ñëw na nga dikk leeral ci leeral gi nga xam ne moom la lislaam jox daye bi mu jox daye jigéen jox ko xàqam ba nga xam ne léegi jigéen bu fekkee borom këram faatu na day doon alalam te tamit yenn ci lislaam ak yim ko jox ba nga xam ni wut nag lool jamono yi nekkee jamono jaahiliya kon leer na nañ jërë ngeen jëf ci leeral yooyu képp koo xam ne tamit mën na cee jëriñu rek bu toppee waxtaan wi incha allah dana ci gën a jëriñu kon ba tey ñi ngi ànd ak waa daara soxna Asta Walo Mbàkke Touba daaru ma naan pencu Baye di ci njiital soxna Maam Xari ñëw nekk fii ci naawel di jàllale lenn ci ay kàddu yoo xam ni dañ ciy waxtaanee mag ñu baax ñi nga xam ni mooy magi murid di baax yi nga xam ni ñoo fi nekkoon ci mel ne soxna Asta Walo soxna Jaar ak yenn ci njëriñ yi nga xam ni képp koo xam ni topp na ko rek incha allah dana si gis njëriñ kon ñu ñëw ci yenn ci lenn ji nga xam ni jikko yi nga xam ne jigéen ku baax bu ci déggee te jaar ci rek incha allah su bëggee baax dina baax su amee bëggee am njaboot gu baax tamit dana ko am ñu war koo ànd ak soxna Oumy Dieye kon soxna Oumy ndax mën nga ñëw wax ci yenn njëriñ yi nga xam ne jigéen su bëggee baax bu ci jaaree yoon woowu dana baax ndax mën nga cee wax leen.
bokk na ci li war a def bu bëggee baax nangumu ndax bànneex indiwul kenn ci kër sëy xanaa daka fay fekk waa indi ko fa kon faaw ko bëgg doom ju baax ngay nanguwuñ baax Soxna Jaara Buso daan wax loo yal na Yàlla yokk leen te moom muñ ci la mboolem jikko baax di amee mboolem jigéen yi am doon yi yem ak bàkkeer ci ñoom dañoo nekkoon ci lu baax nangu muy Sëriñ Fadilu mu Sëriñ Tuubaa xoolal laa ma taala moo daana wax ne wàll yi ñu ngi nii ci kaw asamaan waaye dañoo gisul jigéen ju baax jiñ mën a jaar ñëw li ko waral mooy jigéen daa mel ni suuf te xam nga suuf bu baaxul la ci jiddu sax wala bu saxee du baax waaye tiwul dana ci am ay gay ba te seeni waajur mel nañu war na suñu maam Ibrahima waajuram Aada ab yeefal la te moom ab yonent la kon du caagane jigéen ju baax donc mooy jur ku baax waaye nag moo gën a bëri ndax suñu borom kenn mënta takk ay jëfam waaye bëri na lu muy def di ko jaare ci ay sabab ak aada naka Sëriñ Tuubaa xoolahul laa martaalahu waxee ci Masaalikul Jinaan alquran mi nettali sayyidatuna Maryama bi mu amee doom ji amul baay ba nit ñi xam ko ñëw naan ko maakaana abuki imra'a sawin wa maakaanat ummuki baghiyan yow de sa baay nekkutoon ku bon sa yaay noonu ci loolu ngay xam ne ku baayam yaayam baax néew na lu muy bon loolu tax nag gaa yu baax yi mosu ñoo denc di ñaan suñu boom soxna su baax su leen dimbali si diine Sëriñ Tuubaa xoolahul laa martaalahu mi ngi wàcce xasida gu tudd Matlabul Fawzayni wa zawjatan saalihatan tu'iinu ala tuqaa wal birri ya'muru suñu borom yaa nga ma may soxna su may dimbali ci ragal Yàlla suñu borom ak topp ndax Yonent bi sallallahu ta'ala alayhi wa sahbihi wa sallama daa wax ne man tazawwaja faqad istakmala nisfa diinihi falyattaqillaha fi nisfi saani ku takk soxna saako nga matal sa xaaju diine fexe la matal ba tey ci ragal Yàlla mu mel ni kon looloo tax sëriñ bi di wax soxna su may dimbali ci ragal Yàlla suñu boom nag ku matal sa xaaju diine dimbali na la ci ragal Yàlla suñu boom. kon jërëjëf soxna Oumy Dieng ci leeral yi nga xam ne leeral nga ko ci yenn njëriñ yi nga xam ne indi ko ci jigéen su bëggee baax ni mu war a def ak su bëggee doom ju baax tamit ni mu war a def nga leeral ko mu mel ni leeral nga ko baax mel ni ku wax ji Sëñ Fallu jooju mu waxoon nga wax ni Sëñ Fallu nee na jigéen ñi wàllu yi ñu ngi ñi ci kaw asamaan waaye jigéen ju baax ju mën a jaaree ba ñëw lan gisul kon mel na ni kon jamono ji yàqu na yàqu goo xam ni dana néew lool jigéen di jur wàlliw kon li fi mu war a jaar nag ba jur wàlliw mooy fexe ba doon ku baax roy ci ñooñu nga tudd muy Soxna Jaara Buso ak Soxna Asta Waalo Soxna Anta Njaay ak Soxna Astu Gaawaan ñooñu nga xam ni ay ummul muridiina lan nga xam ni ku gis seen melokaan rek nin daan solo ak nin daan yaree rek nga xam ni ñoom ay royukaay lan kon képp ku baax rek te bëgg lu baax na xam ni ñooy royukaay fexe di muuru di sol lu jot fexe ba sa lenn ci sa awra du feeñ bu ko defee incha allah boo amee yéene am doom ju baax rek da nga ko am kon ñi ngi gàttal foofu suñu kàddu di daaneel suñu kàddu di sant mboolem ñi nga xam ne ñoo àndoon nag ñun ziar bi muy ziaru waa daara Soxna Asta Waalo Mbàkke Tuubaa Pencum Baay Wadd ci ñu ànd koog njiit li muy soxna maam Xari Gay ak mboolem ñu àndal ci ziar bi ñëpp rek ak ñi amoon yéene ñëpp ñëw muy sëñ Sidi Moxtaar Xumma
Jaalibatul Maraaxib ak sëriñ Cheikh Mbaw mi nga xam ni kenn la ci daara ji muy jàngalekat ci daara ji ak mboolem ñi nga xam ne ñoo amoon yéene ñëw sëñ Moor Ñang mi nga xam ne tamit di ku baax lool tamit am yéene teewe ziar bi di ñaanal suñu borom lépp luñ fi ñaan rek ak mboolem aaju fooy indi yàlla na ko suñu borom faj ci barkeb Sëriñ Tuubaa kon mel na ni fii ñu toog nag barab bii mel na ni fi la ñu defee kii bi fi la Sëriñ Tuubaa taalifee xasida ak sindiidi fi la mooy barab bii ñu toog muy lu am solo lool di tawféex lool nga gis waa daara ji mboolem ñi nekk ci daara ji xam ne nii ñu ko amalee rek jëkk àjjuma bu sak alxamis bu jotee ca daara ja ginnaaw takkusaan noonu lañ koy def muy di durus kon tey jii ñu ñëw fii nga xam ne fi la Sëriñ Tuubaa taalifee xasida ak sindiidi ñu amale fi durus mi di fi jàng xasida ak sindiidi kon loolu ak tawféex la kon ñu ngi ñaan bépp arafun fi jàng ci xasida yi mu doon aw yiw woo xam ne day dugg suñu misaanu xasanaat mu doon tawféex goo xam ne dañ ciy jaare lépp aajo wuñ fi indi suñ borom faj ko ak mboolem aajo ju ñu waay diis suñ borom jaaree faj ko ak mboolem tawat wu fi waay indi suñ borom faj ko mboolem njàqare wu indi suñ borom faj ko ñu ngi koy ñaan di sant bu baax suñ caméraman bi muy Cheikh Basirou di borom Al Bachir TV di ñaan suñ borom gën laa kàttanal ba yokk la fépp foo bëgg a àgg ci wàllum médiation bi suñ borom àggale la fa may la ay xéewal yu bari rek ba lépp loo am yéene daal nga am ko ba dem bay am sa télé bopp yàlla nga ñu fas ko fi barke Sëriñ Tuubaa kon ñi ngi ñaanal ñëpp rek di leen jaajëfal baax a baax di sant sëriñ Hamsatu bu baax di ko ñaanal nga xam ne ba mu yëgee ziar bi rek ci la ci amee mbégte bu baax mel ni wax ni day mel na moom lañ ko defal te mu ñaanal ñu baax sax ci ñaanal ñu ñaan gu rëy sax di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool ginnaaw bi ñu ñaanalee Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne mooy kilifaam suñu borom yàggal ko fi lool ak sëriñ Amdi Xadi Fall mi nga xam ne mooy xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall kon ñu ngi leen jaajëfal di sant bu baax a baax mboolem ñu àndaloon liggéey bi rek kon jërë ngeen jëf waa daara ji